ñëwul ci flop bi waaye wàllum élection yi yan nga jàpp ni ñoom daal ñoo nekk ci kaw tëmb. waaw tey jii boo ñëwee ci flop bi am comme ça nga ne woon naa la benn topp rek moo amoon muy président Ousmane Sonko. boo ñëwee ci flop bi ñi ñu yaakaaroon ci opposition bi ñëpp flop lañ flop bi may njëkk. ñëpp la décevoir kon. flop bi may njëkk ki ñu gën a bett. si ki may njëkk ki ñu gënoon a bett. ci élection yi mooy Macky Sall. Macky Sall moo la gën a bett ci élection yi. waaw moo gën a bett ñëpp aussi parce que c'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal. qu'une tête de liste. ba campagne sur WhatsApp et TikTok loolu kenn xalaatu ko woon. déception nga ci am. waaw d'accord. tête de liste buy battre campagne sur TikTok et WhatsApp loolu mu ngi door a am. comprendre. oui kooku flop la bu rëy parce que ku toll ni Macky Sall. daraja bi mu amoon ci réew mi. nekkoon président de la République. oui comprendre nga. jóge ci réew mi war a ñëwaat ci réew mi en force. nekk tête de liste ñoo ñëpp yaakaar ko. yaakaar ni dina ñëw ci réew mi pour battre campagne ndekete yoo day toog foofu di battre campagne sur WhatsApp loolu flop la parce que kenn xaaru ko woon. avant élection yi ñu bari ñu ngi doon wax ci camp naan day ñëw finalement ñëwul ba nii campagne bi jeexee flop bu rëy. beneen flop. tey jii mu nekk lu ñaaw loo xam ne kenn xaaru ko woon ku mel ni Barthélémy Dias dem ba benn émission Maïmouna Ndour Faye foofu ca 7TV. xamal ñu ne. Macky Sall moo la njëkk a bett ci élection. waaw Macky Sall. deuxième position nga teg Barthélémy Dias. waaw ok. dem ba foofu ca 7TV. naan bés bu ñu amee majorité bi foofu ca assemblée nationale daanaka dañuy bloquer réew mi dañuy rendre le pays ingouvernable. loolu bett na ñëpp parce que kenn xaaru ko woon ci candidat bu toll ni moom. comprendre nga. oui mais beneen bett bi mooy l'opposition en tant que telle rawatina coalition yi ngay tudd na moo xam sàmm sa kàddu moo xam intercoalition takku wàll. ñu gën a bett ñëpp parce que on s'attendait n'est-ce pas à une campagne beaucoup plus explosive de leur part ñoom ñooñu ñi ma la limal doon nañ xaar n'est-ce pas campagne bu gën a rëy de leur part mais finalement gisuñu lool ci terrain bi kenn gisu leen su ma jëlee exemple sàmm sa kàddu Barthélémy Dias moo ko wax keroog sur 14 régions ñoom nee nañ 6 lañ dem kenn xaarul woon lool sur 14 régions yéen ngeen ne 6 ngeen dem 6 régions ngeen dem loolu flop bu rëy te si département yi ñu dem tamit bariwul yi ñu nekk maanaam yi xam ne am nañ fa ay investi ci seen liste yi bariwul. loolu ay flop la nekkul woon loo xam ne xaaroon nañ ko ci ñoom. parce que ñoom ñoo doon woote benn opposition radicale wane ne dinañ def ay démonstration de force. ci campagne bi pour wane ne ñoom existé nañ pour wane ne ñoom am nañu ay nit. loolu dara amu ci. ñoom képp loo xam ne bettoon na ñëpp. moment bi président Ousmane Sonko di nekk sur le terrain di drainer ay foule ci yenn heures yi. ñoom ñu toog seen kër di seetaan direct Ousmane Sonko di seetaan jàpp YouTube di seetaan Ousmane Sonko. loolu ay flop la bett nañu kenn xaaru ko woon ci campagne bi. kenn xaarul woon ci campagne bi aussi. ne ñoom bu leen Ousmane Sonko lancé benn pig 1 minute moom la ñuy def discours 1 heure wala discours 50 minutes loolu kenn xaaru ko woon. comprendre kenn xaarul woon aussi ne ñoom dinañ def campagne te amuñu programme. loolu kenn xaaru ko woon. kenn xaarul woon ne ñii seen wax ju bari ji di woote opposition bu radical ne ñii dinañ def campagne sans programme ak ñi fa tase ñëpp su ma jëlee exemple sàmm sa kàddu. maanaam seen coalition boobu ñi fa tase ñëpp ndekete programme sax mënuñu koo bind. loolu bett na ñëpp kenn xaarul woon loolu. buggaan waxam ju bari avant campagne lu ne mu wax ko ba yóbbu boppam Bakel bañ tëj ko. lu ne wax na ko. Barthélémy Dias lu ne wax na ko. Anta Babacar Ngom lu ne wax na ko. Pape Djibril Fall lu ne wax na ko. Thierno Bocoum lu ne wax na ko. ndeketi yoo ñoom ñoo ñëpp seen wax ju bari yëpp as programme mënuñu koo bind. loolu bett na ñëpp. bett na ñëpp ci seeni kàddu bu ñu jël discours. et kon ñuy wax programme et kon ñuy wax loo xam ne mën na jëmale kanam réew mi déedéet lan la ñuy wax dàgg sante saaga menace loolu ay flop la. ñoom ñëpp. ay flop lañ parce que loolu moo nekkoon seen thème de campagne. mu nekk loo xam ne da lu ñaaw la. flop. waaw beneen. mënta weesu. ngay orchestrer ay violence parce que amoo argument ñàkk argument moo tax ñu doon orchestrer seen violence yi fi am. moo xam la xew Saint-Louis moo xam li xew ci Koungheul. comprendre loolu ak yeneen xeetu violence yooyu yëpp ay flop lañ ci ñoom parce que loolu kenn xaaru ko woon ci ñoom violence bu doon am ba am xam nga si kan lañ ko doon xaaree. si camp président Ousmane Sonko. parce que moom lañ ne woon dafa violent alors que loolu dara amu ci
ñi ñu doon xaar yaakaar ne ñoom ay nit lañ ñoom mos ñoo woote ci ay violence ñu yaakaar ne ñii de comme nee nañ opposition bu radical lañ bu ñëwee dinañ am luñ proposé askan bi nekk de dara lan la ñu doon proposé ay menaces ay saaga ainsi de suite ak li xewoon foofu ca Dakar flop mënta weesu yow nga taal sa siège bopp bëgg ko jiiñ ñeneen ngeen taal seen siège ne Abass Fall moo taal seen siège loolu lépp lan ngeen ci jublu mooy dem ngeen ba gis ne Dakar gi ngeen daan woote ne yéenay borom Dakar moomatu leen Dakar amatu leen fa base la ngeen bañ élection yi am wala ngeen bañ ñu votel nit mënu leen ko teg ci argument utiliser loolu n'est-ce pas argument pour convaincre nit ñi lan ngeen bëgg a utiliser jaxase ay nit di jaay jikkoy saytaane bëgg a jaxase Abass Fall ak Dakar waaye pour ñu bañ ko votel leen parce que dañ naan Abass Fall comme day taal ay siège mën na taal ay këru jàmbur kii ak criminel la jarta votel alors que yow mi koy jiiñ loolu yow yaay criminel donc loolu ay folop lañ foofu noonu folop mënta weesu tey jii nga toog télé bi campagne bi di jeex biñ demee ba campagne bi di jeex loolu ñaaw nga lu rus la aussi tamit si leader nga dem ba campagne fi mu jeexee nga ne am ngeen programme mu ngi tudd Sénégal maanaam yow bi campagne bi di jeex la ñëpp door a xam ne yéen jéem ngeen a am ndekete benn programme boo tudd kenn liiru ko ba léegi man recherché naa ko fépp gisuma programme bi yow si say wax nee nga amoon ngeen programme bu tudd Sénégal bi campagne bi maanaam bi mu desee benn fan pour mu jeex loolu nekk flop bu rëy ñu ne la présenter campagne bi nga ne acronyme la commencé wax mel ni koy def développement personnel wala entrepreneuriat loolu bett ñëpp intellectuel lépp loolu bett leen képp kuy intellectuel bi nga déggee li Barth wax ne moom mooy seen programme am nga mbetteel waaye si beneen côté bi nga dem fekk Bougane Gueye mu toog ci beneen télé ñu la muy wax comme programme Mame Ndiaye Savon wàllum dépigmentation wàllum xeesal yow nga nekk kii dafa ma doon mbalag wala loolu demee non dëgg la lu am la de mbalagu la de mu ko waxee ban télé di la sax bële nu mu tëddee wal fajiri lu am la kapo moo dem ba wal fajiri naan ay Mame Ndiaye Savon koo xam ne xeesal lay jaay yow nga nekk leader di woote intellectuel et kon waat nga joxe si ay conseil wax ne sax dépigmentation sax baaxul wala nangam daam conseiller say sœurs ñi xam ne say rakk lañ ñi xam ne mat nga leen bàyyi ko conseiller leen ne suñ sayoon doo leen def li nangam nga naan dañ koy jàppale mais moom télé mos nañ ko war a valoriser télé mos nañ ko tëj ngir loolu xool waaw wax nga dëgg waaw produit seen pub yeeg yooyu comme naan mu toog di valoriser lu ni mel ñu ni déet fa lañ yem muy wax dugg ku mel ni Eumeu Sène jóge si suuf yéeg ci kaw nañ ko jàpp nañ ko busse comprendre ñu jaakaar ne fa la buggaan yem mu teg ci TikTok mu ne TikTok xale yi nekk TikTok waaw dañ leen war di fay maanaam TikTok daa war a fay dañ war a def la tuba TikTok di fay xale yi maanaam nga bëgg jamono ji léegi xale yépp nekk ay tiktokeur kenn bañ a jàngati école kenn bañati dem université kenn bañ a wuti di métier na ñëpp nekk ay tiktokeur jàpp ne moom Bougane loolu mooy programme am loolu bett ñëpp parce que kenn xalaatul ne Bougane wala kenn ci ñoom ak luñ dof parce que Bougane wérul ñun xam nañ ne wérul xam nañ ne jàngul mais pas à ce point kenn xaaru ko woon mu dem di toog ci plateau di wax di wàcce niveau bi bopp fi mu yem noonu di wax ay Mame Ndiaye Savon di jël ñoom comme programme jël leen comme référence loolu nekk loo xam ne vraiment jaaxal na ñëpp beneen folop mënta weesu ndeysaan ñu ne la meeting de clôture de lañ ci xam Dakar ngi la ko ñëpp di defee képp kuy wootee n'est-ce pas ndaanaan comme Barth day daan tàmm di wax moom ndaanaan la képp kuy wootee ndaanaan sa meeting de clôture Dakar nga ko war a defee drainer ay foule ñi ni gis wala nga def meeting ziga meeting wala nga woote ko si benn stade Barth toog en direct ne duñ def n'est-ce pas meeting de clôture foofu ca Dakar ndax lan amuñu xaalis loolu bett ñëpp nekk folop bu rëy bett ñëpp parce que bu dee xaalis kase ñun xam nañ ne am nañ xaalis du ma lim keneen Bougane rek mën na financer n'est-ce pas meeting Bougane kese mën na financer meeting mais ñàkkuñu xaalis ay nit lañ ñàkk du xaalis mais ay nit lañ ñàkk léegi loolu nekk flop parce que bett na ñëpp parce que dañ doon wax ñii seen ngandulu li ñuy jaay ne Ousmane Sonko ñoo ko man Ousmane Sonko xamul dara Ousmane Sonko population bi bàyyi nañ ko Ousmane Sonko si beneen côté mu ngi drainer foule yoo xam ne mosoo gis si àdduna ñu yaakaar ne yéen lu mu dee di ngeen organiser benn ziga meeting même boo leen fay ay nit sax di ngeen ko organiser mais ñu bañ ndax lan amuñu ay nit beneen flop boo xam ne amaat na ci ñoom ba léegi nii mu nekk une première fois dans l'histoire politique du Sénégal opposition di fay pour am ay nit parti au pouvoir moo daan fay pour am ay nit léegi parti au pouvoir moom la nit ñi di ñëwal naturellement léegi opposition bi léegi ñoom ñooy fay xaalis comme ñoom Bougane nax moo xam sàmm sa kàddu yi moo xam seen yeneen intercoalition yi comprendre ñoom ñëpp dañuy fay pour mën a am ay nit comprendre mais beneen flop muy ban boo xam ne dafa laal n'est-ce pas bii dafa laal état
mi ban la. ministère n'est-ce pas de l'intérieur. dafa dugg ci ministère de l'intérieur loolu flop la bu rëy. parce que pour une première fois ñu attaqué parti au pouvoir 3 attaques am des attaques consécutives daanuñu kenn jamono jooj. jàppuñu kenn koo xam ne ñoom ñii xam ne vraiment ñoo doon def attaques yooyu noonu moo xam ku koy orchestrer wala ki xam ne moo koy exercer kenn daanu ci kenn. il a fallu n'est-ce pas l'appel du président Ousmane Sonko moom mu def appel pour ñoom ñu mën a jël ay daan teg ko ci ñenn ñi. d'accord. comprendre ci la bokk maanaam daan li appel bi président Ousmane Sonko def. oui su ko defuloon daan yooyu du am maanaam ñi ñu jàpp Saint-Louis. d'accord dañ ko forcer donc. maanaam moom en tant que chef de parti moo wax artu. ñuy doog a agir. ñuy door a agir alors que waroon na agir avant président n'est-ce pas Ousmane Sonko di ci wax. loolu folop la bu jógee ci ministre bi muy Jean-Baptiste Tine foofu dafa juum dafa weere. ba ñu bari doon wax naan na démissionné. loolu folop la boo xam ne dafa jóge ci côté am. te loolu dégg nañ ci sax Bougane di wax naan dafa def lu neex Ousmane Sonko li mu def nii dafa bëgg a def lu neex Ousmane Sonko moo tax mu def ko. déedéet du loolu de. Bougane li ko metti mooy li ñu leen identifié ba jàpp ñu ci war a jàpp. ak aussi tamit moom mu toog télé di wet di wax yoo xam ne amul. Bougane bu ne violence bi ñu wanee ne moo amul loolu jaaxal na ñëpp. Bougane ci boppam maanaam lu Barthélémy Dias nangu lu ay Pape Djibril Fall lu ñëpp nangu la Bougane nangu weddi mooy lan nee na violence bi ñu gis nee na du dëgg loolu amul yeneen vidéo la mais loolu amul. Bougane moomu moo toog ci télé bi ma lay wax nii parce que mensonge yi tamit ay flop la. parce que yaakaaroon nañ tam ñoom seen niveau war na dépassé fuy ñëw ba ci campagne di wax di def lii weddi ko. loo xam ne ñëpp xam nañ ko nga koy weddi Bougane moo toog ci télé bi. ni loolu bu mu amee moom ak Bart jamono yooyu ñoom ñoo ànd dem fanaani feneen. te loolu amul yow xam nga ci dara parce que man ak yow ak waa Rési ñoo ànd dem fekk leen Thiès gi fi ñu ñëwoon ci Agora ñoo taxaw seetaan leen ñoom ñuy def discours ñoo taxaw nii seetaan leen. Bougane nee na ñoom bi loolu amee saawaay dañoo ànd dem fanaani feneen. fanaani feneen ba pare ñëw Thiès luy loolu te bi ñu jógee Thiès bi ñu dem ci yoon bi lañ jàpp ñi ñu war a jàpp. lañ taxawal seen oto yi interpellé leen ci yoon bi waa BIP comprendre donc loolu yëpp boo ko boolee da nga naan opposition existé wul woon. flop mënta weesu aussi tamit. si kaaw Amadou Ba. parce que Amadou Ba def na yoo xam ne bett na ñëpp. Amadou Ba kenn yaakaarul woon ne dina am yenn discours yu mu démarré campagne am. si boo dee nit. homme d'état bi ñuy wootee bu fekkee dëggu na ci yow am na loo xam ne waroo ko wax yow nan ngay nekkee ministre pendant 11 ans bu ci génnee 1 an yow nekkul ministre amaana pendant 11 ans wala pendant 12 ans nga nekk ci benn régime yow réglé woo problème mu Sénégalais liñ bëggoon defoo ko. wàññi woo nekk premier ministre wàññi woo defoo dara nga ne suñ la joxee majorité foofu ci assemblée nationale n'est-ce pas. 3 mois nga wàññi dund bi. loolu daf ko wax bett intellectuel yépp si la ko gëjee wax aussi. ba muy débuter campagne premier jour boobu ba mu waxee ne suñ ma joxee 3 mois buñ ma joxee majorité 3 mois ma wàññi dund. wàññi courant bi si intellectuel yëpp réagir ñëpp wax ci si la gëj wax loolu flop la parce que kenn xaarul woon loolu ci moom. parce que intellectuel comprendre kenn xaarul woon tamit ne Amadou Ba dayoo gi mu am dina dem ba à un moment donné ci campagne am président Ousmane Sonko di ko wax ne ko am na 2 rapports yu la épinglé te mu gëm ne loolu du dëgg moom Amadou Ba te waxu ci leeralul. parce que la preuve. bi ko Adama Faye attaqué. par rapport ak deal bi mu daan sekk Macky Sall ba li la ko jotalee Macky Sall. la menacé wul ne day porter plainte. dafa menacé ne day porter plainte. mais li ko Ousmane Sonko wax est-ce que dégg nga ci mu wax ci. ba léegi waxu ci. flop mënta weesu. yow ñu woo la ci débat boo xam ne dafa am lu la ci concerné say responsabilité ci économie réew mi. nga daw débat boobu naan nit ki gox buñ dugg. ñu wax ñun ñaar ñu def ci débat loo xam ne mën naa mooy avancer loo gox boobu alors que yow débat bañ la wax li ngay wax bokkul comme yàlla ak yàlla. loolu flop bu rëy la boo xam ne xaaruñu ko woon ci moom. comprendre nga flop tamit n'est-ce pas mënta weesu. ñu dem ba ci campagne bi. waaw ñoom ñi ñu yaakaaroon rocceeku bàyyi leen fa. maanaam. ñoom sàmm sa kàddu yaakaaruñu woon Déthié Fall. waaw xam nga sànq waxoon naa la Déthié Fall ci benn côté bu positif. maanaam le fait que mu rejoindre Pastef. dafa am de manière positive lu mu jëlee ci Pastef. mais aussi quitté bi mu quitté fële. dafa am de manière négative nu mu participer ci seen campagne. parce que dañoo yaakaaroon ci Déthié Fall. d'accord parce que Déthié Fall ñoom ñépp moo leen ëpp xam-xam. li génn gi mu génn dafa tas seen yaakaar. d'ailleurs loolu mën naa participer ci li ma lay wax nii li tax amuñu programme Déthié Fall mën naa tax. Déthié Fall ak docteur Abdourahmane Diouf programme Idrissa Seck ñoom ñoo ko daan defar.
ñoo daan rédiger programme Idrissa Seck. Déthié Fall kàngam la. Le fait que Déthié Fall quitté n'est-ce pas seen coalition ba xëy na mën na am lu mu participer n'est-ce pas ci seen ñàkk programme. d'accord moo tax li Sénégal yi doon xaar ci ñoom. mujj ñu koo gis ñoom. mais beneen flop bi may daanalee ci flop yi. mooy ban xam nga ban flop la. mooy flop bu pur. bu waa pur. boobu bokk na ci flop yi gën a rëy. oui. parce que pur ñëpp xam nañ ne à part Ousmane Sonko amul kenn ku leen dàq dajale. ful mbooloo à part Ousmane Sonko ci opposition bi amul kenn koo xam ne mën na dajale li pur di dajale. bu fekkee dajale moo tax mu jóg. waaye pur ci élection yi xam nga kenn nit benn nit ngay gis. mooy Cheikh Tidiane Youm benn nit ku jóge pur kenn ngay gis mooy Cheikh Tidiane Youm te ci coalition Sàmm Sa Kàddu boobu la bokk. pur doo gis fu ñu wootee meeting doo gis fu ñu drainer ful. doo leen gis ci terrain bi vert blanc gëj nga koo gis vert blanc boo gisee jàppal ne passif la. te du n'importe quel vert blanc aussi. comprendre maanaam tey jii fu pur ñu ngi doon xaar ne bu amee sax kuy xaw a sonal Ousmane Sonko ci mbooloo pur lay doon. ci élection yi ñu ngi doon xalaat ne bu amee kuy xaw a mën a sonal Ousmane Sonko ci mbooloo. maanaam drainer ay ful yoo xam ne sax di nga ko mën a tëkkaat li Ousmane Sonko di drainer da nga naan pur lay doon. mais gisuñu pur fi ñu doon xaaree pur gisuñu ko ci gisuñu ci dara mu nekk flop bu rëy. parce que dañoo dem ba ci biir campagne ñëpp poser cette question. ne pur xanaa daa bàyyi wala pur daa bëgg a bàyyi. parce que gis ñu pur benn yoon ci terrain bi. si gàttal daal soxna Ndeye Astou foofu li ma koy tëjee mooy. flop yoo déggul yëpp. jàppal ne mu ngi ci camp opposition bi. suba aussi looy xaar ci élection yi daañu gis nga ci violence gisoo ci violence jàpp nga ni daañu dem voter daal di dellu si waat ci kër yi ana lan nga gis. waaw ci li nga xamante ne rek moo war a xew suba incha allah di la di. waaw bu neexee suñu borom yàlla nañu ko fekkee total ko. amiin mais li nga njëkk a xalaat mooy ñoom opposition bi. suñ sañoon élection yi du am suñ sañoon quoi malheureusement duñ ci mën dara. malheureusement duñ ci mën a dara parce que dispositif sécuritaire bi ci war yépp nguur gi jël na ko. sànq rek Kapa mu ngi lay wax ne instant yi ministère bi fi mu ne sol na tëneem il faut ne ministre bi militaire la sol na tëneem te am na lu ko jàngal. ci campagne bi. am na erreur yoo xam ne du ko defaat. wala bëgg koo defaat. moo tax élection yi wala scrutin bi jours yi dina si jël dispositif sécuritaire boo xam ne mosu koo jël. parce que dañ def attention. continuer si gouvernement bi mu ngi dépendre suba aussi c'est important. parce que suba. moom Jean-Baptiste. waaw suba am na nu muy doxalee ba kenn ñaanul yàlla ay violence am ci ba affaire mbir yi bañ a leer non dañ koy limiter lu leer laa lay tegal day wàcce. donc tey jii am na lu ko rëcc maanaam ci campagne bi am na lu ko ci jot rëcc loo xam ne amaana bu mettroon en dispositif yooyu noonu sécuritaire yooyu noonu ca jamono yooyu amaana violence bu bari du am. wala bu amoon automatiquement dañuy situer les responsabilités. ku ci war a daan ñu daan la. mais comme loolu amul woon ba moom xam ne commettre na foofu ay erreur. donc jour scrutin bi loo xam ne mooy moment bi gën a crucial parce que dépensé nañ ay milliards ba yëg si n'est-ce pas si jour si. donc bu amul benn liggéey sécuritaire bu ci am maanaam dispositif sécuritaire bi ci war a am bu amul ba faay am ba loo xam ne kenn ñaanu ko yàlla am dans ce cas moom continuer ci gouvernement bi daanaka dootul yomb. moo tax ma ne la gëm naa ne suba di nga gis ci sécurité loo mos a gis. moo tax boo seetloo bu baax ba présidentielle bi passé sax centre de vote dañ lay wax ne boo voté ba pare da ngay génn doo taxaw sax centre boo fa taxaw sax policier dañ naan la nga jóge fa te gëm naa ne bii lay gën a sévère. C'est important donc ñu bàyyi ci xel. donc li ñuy xaar nag nekkul leen loolu insha allahu rabbi suba gëm naa ne ñëpp nañ teel a yeewu. gëm naa ne ñëpp dinañ teel a yeewu. ku nekk vraiment dem ci sa centre de vote. te booy dem sa centre de vote comme ni ma ko waxee démb bul sol benn yére wala takk dara luy wane sa appartenance politique. bul wane fenn fa laa bokk parce que le vote est secret. donc nga jël li nga dem voter te boo duggee comme 41 liste la mën ngaa jël 5 rek jarul ngay sonal sa bopp. 5 mais defal la tout ba 5 yi ngay jël yow ki nga faral na ci bokk parce que ku ma ëpp importance yow. nga dugal ko ci enveloppe bi comme ni ko Kapo waxee mais bu ko collé. bu ko collé mooy bulletin nul lay doon. donc loolu yaakaar naa ne bu amee ba pare ñi ni dañuy ñibbi seen kër bu ñibbee seen kër donc yéen journalistes yi ñooy des ci terrain bi. di xaar bu mbir mi di wàcc. donc ñu joxe résultat yi ci kàttanu yàlla. mbàccum gerte nga commencé. te ñëpp xam nañ mbàccum gerte bu neexee suñu borom. suñu borom la mu may woon mu fi nekkee ba léegi. mbàccum gerte nga xam nañ ne mooy demee. incha allahu rabbi du metti. incha allahu rabbi Caporal ana tey loo dolli ci lu nu mel. élection yi daal. am na ñu doon campagne. am ñu doon jaay paañ. am ñu gars yi jàppe woon kaañ. dégguma la. mooy élection yi. élection yi législative yi. am na ñoo xam ne da doon campagne. Ousmane Sonko da doon campagne moom li campagne laaj la doon def.
am ñoo xam ne da doon jaay paañ di wër di jaay paañ